yaay rek ana ma sata jam jotina xale yi kenn gisul ma Aziz Ndiaye wallaahi aale jaay tuuma bi rëy na ne ko ku nekk xoolee si sa bopp rek nga Sénégal balaa at miy jeex nañ fi wax nit dara mu naan asib loolu de am na mais rakk ay dara yow foogoon naa ni yow koor gi di nga wàññi mais yow wàññi woo loolu depuis kañ la semaine passée waa yow waaw ki ci kaw moo kàttkatu xaalis bi luñ jote jaw yàlla na seytaane xeeb dolli astafurlaa dama juum sax man de yaakaaroon naa ni seytaan dina jël congé si koor gi mais Sénégal dafa mel ni dañoo fàtte de mais jaw ay kon xanaa daf ñoo fàtte ci lan noonu ville moderne bi mu ñu digoo une métropole ultra moderne digne du Wakanda presse bi tiitare woon loolu procureur da ko war a woo tëj en tout cas je n'ai jamais été fan ci genre projet yi non conforme à nos valeurs sociales et religieuses xam nga man genre projet yu góndiwu ma mais yow loolu góndi New Deal technologique bi un Sénégal numérique et innovateur pour une transformation digitale accessible éducative et professionnelle maanaam dañuy dimbali ndaw yi former leen ci li jëm ci digital bi soutenir entrepreneur technologique yi mooy ñun li def ni via des accords ak start-up yi nga xamante ne ñoo nekk ci digital bi rek li ma ci gën a neex nag mooy lancement bi agence bi ko def sax ay sénégalais lañ ñooñu ñan la kaddu démb laa ko découvrir te xam nga man je suis toujours dans l'optique de soutenir nos champions locaux waaw loolu moom sa mbir la forum de l'eau bi ñoom ñoo ko def waaw inauguration BRT bi ñoo ko def stade Abdoulaye Wade bi ñoo ko def cappal foofu sa baaraam nag dinaa ci ñëwaat su ma teggee sama baaraam foofu dama koy teg ci borom mboto yi lu tax dégg naa 80 000 mboto lañ muté depuis campagne de matriculation ba mu commencé ba tey loolu de bu dee dëgg la avec plus de rigueur léegi réew mi changé waaw mais li ma dégg dëgg la lan la noonu Maroc dafa jël distance am ak Macky Sall pour mën a préserver relation non préserver relation am ak Sénégal loolu communiqué la non du communiqué de Badou nag lu dul communiqué boo ci waxee ba doo dog sa koor bi waaw yow sax communiqué Mansour Faye bi liir nga ko waaw liir naa ko ñu ne dañ ko bloqué aéroport loolu da laa dégg waaw moom fu mu doon dem noonu maq te amul benn procédure judiciaire bu ñu enclenché jëmale ko ci dossier am déedéet waaw yow lii doy na waar di trop xam nga nag ñi njëkk tàggoo saw yi ñoo dem yow tamit ku la bàyyi chef de cabinet Pape Mada Ndour leen limogé par décret ndeysaan dafa juum lorsqu'on est au pouvoir il faut éviter de trop parler c'était assez prévisible ndeysaan dommage mais nopp dallooti na cambriolage bu mag fële sa trésor public waaw ay machines yoo xam ne nii dafa def suñu ay données ak ay secret suñu lu jëm suñu finance waaw man dama lay laaj looy laaj parce que suñu sécurité financière nekkul en danger suñu sécurité financière de bu tënkoo ci ay machine moom ma takk li ma am yëpp génn réew mi Badou nañ ko yamale fii balaa ñuy tardé dog mais li su Pape Thiaw bi génn na waaw Badou nañ ko yamale fii mënu noo wax lépp ci benn fan damay ndogu ji dem ba keneen waay war naa bu diis de ñii ay ñaari Dakar lañ dëkk ñii dëkk ci dëkk kaw ga dof yeeg ñëpp a ngi ci TikTok bi kii moom wérul Badou Diaw ça va cool nii yaa ngi si jàmm nice naka koor gi maa ngi nii di ko gérer nag yaa ngi si waaw bu baax dama bëggoon daal tester sa ngëm-ngëm daal ban genre ngëm-ngëm la noonu maanaam xool sa ngëm-ngëm fu mu toll daal tester xaar ma ñëw Badou 5000 francs ngi nii waaw boo dogee sa koor gi yaa ko moom mais Diaw lu tax respecté woo affaire yu ñàkk fayda yi génnee ma si de magum jëm ma toog wóor kenn xamee wu ko lu dul jàkka ja wóor julli jaamu yàlla suñu borom ngay 5000 mooy dog sama koor ay Diaw 100 milliards doguma sama koor ren respecté ma nag nekk sa xel rek ñoo wax gis nga saak bii waaw 100 millions moo nekk ci biir boo dogee sa koor gi yaa ko moom Diaw nag man Diaw lan la yaay lan la sama règle dama nekk sama période alma gaaw ñii ay dof lañu ñii ay ñaari Dakar lañ dëkk ñii dëkk ci dëkk kaw ga dof yeeg ñëpp a ngi ci TikTok bi tërërëk tëg tëg tërërëk tëg tëg tërërëk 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 kin kin tërërëk tëg tëg tërërëk tëg tëg baal maa ko baal naa yàlla ñu yàlla boole baal amiin ñu téye ko at yu bari waaye mais yow gisuma sa sañse non ñawluwuma ñawluwuma man mii sax ñawluwuma Badou nag haute cour de justice waaw dañu war a woo képp ku ñawlu ci korité bi laaj la foo jëlee xaalis mais Diaw ani xaalisu dëkk bi man de jaaxal na ma ren xanaa xamoo tailleur yi daan veillé ay 4 jours di ko enseigné ren 21 heures lañ doon wàcc mais nag Diaw du tëyeeri kese secteur yëpp la ongle
make-up mbarakis ginaar ak tissu. en parlant de tissu. waaw jàllaa bi am boucle yu doore yi fii. waaw xanaa Jomaay moo génnee décret pour ñëpp sol ko. doy na war de man de dem naa benn ko ñëpp duróo la ko. lii nag mooy wane ni dëkk bee ngi changé. yàqum xaalis bi jeex na ci dëkk bi nit ñaa ngi économiser di denc seen xaalis pour ñoom ak seen i ay njaboot. fii la réew mi toll de. waaw moo tax nag jaw man dama ko yombalal. sama néeg daal laa tëdd. ku dugal rek ma ne la jooy naa ba wan. te fakka solo sax def jaw balaa ñoo tàmbali. soxu bébé day def ay sonnerie yu neex. comprendre ma. maanaam da nga koy woo. valider si numéro bi. mu defal la sonnerie bi nga bëgg wuyoo sa téléphone. maanaam daal day yàngoo ci musique bi quoi. exactement. waaw moom xanaa du def réveil man moom problème yeewu laa am. boo yeewoo yem wax la am Amérique. këpp épisode bu bees wala rediffusion. épisode bu bees teg. waaw yow xanaa événement naar yi moo ñëwaat. famille boo xamante ni da ngay àtte ñii pareegoo ñeneen songo. mais Diaw. sëy bi tey ñu ko yóbbu assemblée jéem a annexer les. déedéet amnistier les faits. amnistier les faits. xool lu ci droit wax. man daal droit yéem na ma. ñaari nit yu bokk même école. am même diplôme yi. ñooy waroo ci kaddu. sur les mêmes questions à partir des mêmes textes waaw yow ñii nañ ñu yërëm. Sénégal pareegul sax pour toog si table grande nation de football yi. lu tax. li xew keroog stade laa lay nettali. ñëwal supporters yi dañ leen doon gazé di leen refoulé te ñoom ñëpp am nañ billet. Diaw. organisation bu catastrophique. mënuñu dem stade rek dafa metti ba. dëgg la nga dem amul cantine. boo jëndul billet bu 150 000 doo lekk. amul dugal ndox amul dugal lekk. te parfois supporters dañuy sonn te duñu gis match bi. dëgg la waaye yow Badou fédération bi. bu ñu gisee ni stade bi mel keroog ci 18 millions de sénégalais xanaa ñoom du ñu rus. li ma si gën a métti mooy. du ñu génn def communiqué. piqué moo. zori dañuy dellu. championnat yi reprendre. supporters yi ñu mépriser leen ignorer leen. ba match amaat nag ñu bëgg ñu rassembler waat en masse ñëwaat. waaye man yow kañ nga ma gën a gis si ay match Sénégal yi jam ñaajo. yàgg na respecté wuñ supporters yi. Bakary Cissé. nee na Sadio Mané. chaque jour groupement au Sénégal. 100 000 euros aller. 100 000 euros retour. boo ko boolee muy 130 millions. moom lay fere si jet privé bi muy jël pour ñëw. yaa Seexu Ibrahima Baba Lamine Diassi. kii moo bëgg réewam. en parlant de bëgg réew. xappe indépendance day. tey la Sénégal am 65 ans bi mu moomee boppam. Badou yow ñun est-ce que moom nañ suñu bopp réellement. mbir yaa ngi changé nànk-nànk. ndax boulevard général de Gaulle. changé nañ ko tuddee ko boulevard. Mamadou Dia. waaw. yooyu xam nga ay détails yu am solo la. ndax ñu mel ni Mamadou Dia di leen tuddee ay avenue dina tax sentiment d'appartenance ak esprit patriotique yi sénégalais yi am yokku. ba complexe d'infériorité bi ñu am ci tubaab bi dañ. dëgg la ndax tant que suñu boulevard yi ñu ngi koy continuer di ko tuddee ñi fi dëkkul. day tax dañuy mës a xeeb suñu bopp rek. dëgg la mais Diaw. dama am benn idée si tabaski bi. ñëwal. gisoo ñu def comme Maroc Jomaay jënd benn xar. yéene waale ñëpp yóbbaale leen. très pertinent comme idée. en plus dëkk bi amul xaalis. dëgg la. lii damay yegg léegi. waaw. fexe ñëpp jot ci. waaw. baax na ñu def noonu. waaw. combat bi résultat bu amee wax. jëlee résultat yi na sa xol seet. dof yeeg ñëpp a ngi ci TikTok bi kii moom wérul. daan. dimbali ma. Diaw Met Gala lañ wax waxuñu mariage. man nag je m'attendais à un décor beaucoup plus sobre et classe daal. guirlande yi. mbete réveillon de Noël. on sent nettement que l'idée est là. mais le budget est assez serré pour ce genre d'événement nga xamante ne day laaj budget bu colossal. dëgg la xam nga nag bulu carpet trace award bi laa jógee. waaw su ma gisee yi day xaw a mettre sama bopp. dëgg la espérons que nag d'ici année prochaine dinañ évoluer bu baax a baax. Diaw. la tenue de Kiné Ndiaye Rose. j'ai pleuré 4 fois. fompal sa rongañ ma wax la li lay jooyloo. ñëwal. bibeel bi mooy xeeñ. nga ni. dégg naa graisse bi ñu lay renforcer. bu yàggee sa yaram day nëpp. yaay kon de d'ici 10 ans Sénégal dina ubbale. ndax man xale yi ma xamoon daaw yëpp. ñi ci commencé yor ak swecc tuuti. ñoom ñëpp xàmmeewutuma leen ren. investir tuñ. waaw ku ci am as tuut daw nga ca Grand Taraaba. affaire bi nag investissement la. comprendre ma. yee jamono soppeeku na. génnal si jamono ma ñëw ci diine. ñëwal. jawrin Macky Faye. moo ziaré sëñ Mountakha 2 milliards 13 millions. te di ko xeeb. man kay 13 millions yi tëmb rek moo ma ci jaaxal. wax leen nag jawrin Macky Faye addiya du toola. jawrin Macky Faye moo ziaré sëriñ Mountakha 2 milliards. gis nga loolu mu rafet de. 13 millions yi foo koy def. xaaf ko ma ak yow. 6 500. ba doo taal sa si. non. jamais de la vie. Diaw ci tàkk-tàkk boobu nag laay ñëw ak yow. ñëwal Mor Talla Fall Sandaga. la place am bi tàkk ba jeex tàkk. oh ndeysaan je compatis jàmbaar dëgg la. dëgg la
Tata Aïda Mbodj aha bu DER aha ñëw na fa ba promettre ko benn soutien financier mérité na lu ëpp loolu mérité na lu ëpp loolu moom jàmbaar la mais nag Badou la DER devrait soutenir des projets impactants qui peuvent créer des emplois et non à ouvrir des échoppes quel que soit le mérite du gars nag un personnel pléthorique et non formé peut plomber cette institution Badou ubbi nañ brèche boo xam ni fi ñu jëm ak ñoom yaakaaruma dinañ ko mën a gérer de Badou Tata Aïda Mbodj doit se ressaisir j'ai bien peur qu'elle se noie dans les eaux de la DER ñaanalu ma ko nag lu tax nga wax damaa xam ni ka tàkk-tàkk li ma koy dégg ci marché yi dafa bari de waa ñoom ana seen assurance ñoom jaw yaa gën a xam ne assurance duñu nangu couvrir genre yooyu ñoom boo xoolee seen dépôt yi rek nga xam ne ñii nekkuñu au nord dëgg de ñoom nag il stocke des milliards si ay zinc bu tàkkee ñu ñàkk ñëpp demal fii Pàcc Lambaay fii waaw Pàcc Lambaay ay milliards lañ stocké si ay magasin foofu mais na leen état jox du foncier ñu jéem a dem jam ñaajo jaw président nag wax na lu mu wax xarloo nag ñenn si taskatu xibaar yi phrase bi ma gën a capté nag si entretien bi mooy nee na sénégalais yi plat bi ñu commandé muy redressement ak droiture moom lañ leen di servi nii wex na xat nag nañ muñ kon nag ñoo ko déggandoo bon entendeur tout le monde autour du bol nañu bëre jaw ci lamb jooju lay ñëw nag keroog 18h30 fekk na combat yëpp jeex Badou quand l'autorité veut l'autorité peut bon xanaa xamoo CNG ñoom ak promoteurs yi ci maata yi ak état bu feebar rek lañ doon doxee dëgg la bravo nag madame la ministre nit bu defee lu baax da nga ko naan c'est bien mu def lu gën a baax nga ne ko c'est très bien kon nag Khady Diène Gaye c'est très bien macha allah balaa ngay génn ci làmb ji waaye Weuz Diambar ak Caatu Yaraax dégg naa dañoo daw Caatu Yaraax moom neen dina ñëw mais jaw Weuz Diambar daa lan daa ba ñu ñëw bilal kooku sa ginnaaw Farba nattaat na de 44,8 milliards bi mooy ñeenti yoon muy natt pour espérer une liberté provisoire waaye Farba yow ñaata milliards la yor au final jaw j'espère que film bi ñuy wax Mansour Faye et sa valise bi mooy épisode final bi dafa demati wàññiwaat nañ ko waaye Mansour Faye te ñoo bàyyi yàq essence bi te noppal yaram bi ba ñu régler réew mi jaw Mansour Faye bu fekkee dafa am lu mu def nañ ko notifié wala justice woo ko Badou nag Mansour Faye gëm naa ni bis buñ ko bàyyee mu dem waaw buñ ko gisee dee ci WhatsApp bi la de mais nag sama mbokk catholique yi ñoo ma yónni lu ñu wax ne nañ suukar bi seer na buy bi seer na tiga dege bi seer na chocolat bi waxi noppi ne nag bu ñu sañoon nañ leen ko baal ñu yemale affaire bi seen biir bu lii passé ñu waxtaanee ko waaw wax leen ñu dinañ ci xalaat waaw mais bu pag bi jàllee lay doon mais nag sama communauté bi nga xam ne ñoo géré wàllum cas international bi namm ma lool semaine bii di ñëw war naa leen demal Suisse am lu ma leen indil si ay leeral yu gàtt man gëm naa ni boo demee Suisse ba ñëwaat di nga delluwaat Suisse ndax yow maa ngi yow dootuñu taseeti doo amati non dootuñ journal day jeex dem Suisse ñëw non laal nga cas international rek mooy journal bi coupé nañ ko loolu kay maa la ko wax baax na ba beneen yoon ñu def noonu jaajëf kon ñu tukki wér nañ mais xamuñu TikTok ni muy fonctionner ay dof lañu ñii ay ñaari Dakar lañ dëkk ñii dëkk ci dëkk kaw ga dof yeeg ñëpp a ngi ci TikTok bi kii moom wérul Georges Clémenceau, le tigre de France, 8e rue Benjamin Franklin, 16e arrondissement de Paris. Koko l'homme de la traité de Versailles. Badou fils du tigre dina nax ñu bari. Mais jaw kooku mooy mbëru wesh wesh. Est-ce que xam nga xale yi ñu mu yónni di leerlu lu ñu wax ne ne ndax bu ñuy def stade dañu war a def ay talon wala li leer daal mooy lac bi rosaat na waaw léegi nag na ko touriste yëpp yëg waaw ñu ñëw en masse visiter ce joyau naturel. mais jaw nag dëkk bi amul xaalis te dañ jëm si tabaski man dama gisoon sax ñu tay la lag bi yée loolu yaa ko sañ nuyoowu ma sax salaamaaleykum noo def mën naa la baa yaa ngi si jàmm maa ngi sant yàlla luy riir ci dëkk bi nii covid bi moo yóbbu xel yëpp doon naa dégg wolof naan loo bëgg te ayam bul bokk ca jàmm ja dëgg la ay gi nag moo yegg si nii léegi nag ña nekkoon ca jàmm ja nañ dem wuy ji te coow bañ a jub balaa ñoo sori waaw Aji Maas dégg naa ñëw na nu mujjee jaw ndam demul ndam dikkul waaw Mame Bousso moom tamit ñëw na waaw gars yi def nañu ay convoi jël bisi dem teeru ji ko waaye nag jaw ña teeru ji woon fay yi seen doom yee nekk ni léegi nag monsieur le Bovan il faut mu wax nu 10 millions yi nu ñu koy séddoo comme ça ku ci nekk jéem see mos dara suñu wàll si tapote gi quoi moo tax ma ne la tapoteel ma wax la li xew ci covid bari nag covid gi ñetti pàcc la dafa am cas grave yi ñi nga xamante ni ñoo nekk réanimation waaw ñooñu nag ñi nekkoon ak ñoom en contact mooy seen famille yeeg chauffeur yeeg ñooñu ñëpp dañ leen di quarantaine mooy classe Bamba Amar gi doon retiré chaque jour 100 millions yi ak ñoom Mansour Faye mu am cas contact yi mooy ñi nga xamante ni ñoo géré woon fonds yi ci biir ministère yi am cas communautaire yi nag mooy classe Baba Amdi gi
ak Tanzania ñoo doon séddale. mais nag en parlant de Tanzania. xam nga Tanzania génn na. def ay leeral wane ay preuve génnee papier yi. yow sa digganteeg yàlla bi Tanzania di encaissé sa xaalis Covid bi yëg nga ko. mosuma ko naanee ndox. waa léegi nag doo dem ba problème am nga ñëw jàkkaarloog Sénégalais yi génne ay papier yow koy demal fi ñu la ko laajee. nga jox leen ko. Badou li ñu war a jëm ci dëkk dafa bëri de. déjà war nañ commencé wax ci avancement travaux JOJ 2026 yi. yegg si na. d'après Augustin Senghor. FIFA joxe na deuxième tranche bi $1 million. pour ñu accélérer travaux stade Demba Diop. France détaché nañ ñu doon liggéey ci Jeux olympiques Paris 2024 yi indi leen ngir ñu taxaw ñu si organisation bi. ba noppi génnee 650 millions pour former 420 jeunes yoo xamante ni dañuy liggéey ci organisation bi ak li ci jëm. yemul foofu de génne nañ fond bu am solo jaarale ko ci alliance Jokko ngir ñu yeggali stade Iba Mar Diop bi. ba pare yeggali piscine olympique bi mbir yi mën a gaaw daal. tey suñu doomu ndey xarit lii lay jëriñ. mais noo gisee réaction Augustin Senghor ci équipe nationale bi. Badou. fédération bii. foo laal day metti. jaw li metti mooy. déguerpissement bi déguerpissement bii am sama ginnaaw. ci alentouru stade bi. parce que mécanicien yi lañ yëkkati. mais ña ngay kaas rek. mais nag du ñëpp a jóg. nee na ñu ngi ci biiru koñu dammel yi. ñii ñi ngi ci parcelle bi. waaw. Badou nag dans la vie il faut être honnête de. ñii biñ leen avertir dafa yàgg Badou réew mi capital bi il faut ñu defar ko comme taaru tuuti. mais ñoom état bi sax amoon na benn projet de recasement mécanicien yi ak moderniser artisanat bi projet bi fu mu toll joxoon nañ leen hectares yu bari fële ca jam ñaajo ni mu mujjee nag moo ma leerul. waaye mais jaw nag li leer mooy Ada Fass takk na jabar. nga ni maa la wax lii. félicitations Ada Fass waaye xam nga nag ñaareel dafa xew. la illah. loolu problème mu milieu la. loolu suñu yoon ñun ay nabien lañ. léegi. nañ ko yemale fii. lenn laa la sas fii ak dimanche. li jëntil ma ki lekk 200 millions Serigne Mountakha yi. dañ ko yóbbu. mais xamuñu TikTok ni muy fonctionné ay dof lañu ñii ay ñaari Dakar lañ dëkk ñii dëkk ci dëkk kaw ga dox yeeg ñëpp a ngi ci TikTok bi kii ba wér bébé yaay titulaire bi. est-ce que doo bandi. jox naa la capitaine bi doo toog ba. na dugg na dugg boobu lay bañ a dégg nag. xëy naan par la force dina ko dégg. xam nga nag. waaw mi yaa gisee. Gambie gi mu ko waxee woon. munoon naa yem foofu comme ça ñu kitoo. xam nga nag Gambien dañu amel bor. bu mag fàtte bàyyi baax bi mu fi ñëwee. waaw naan suma xel bi dugg ci gone gi. waaw foxas aw ci digg bi. bugul benn budul bii wax mu koy dëbb ci gën a gi. Mame Matar nag. dafa waroon bés jazz. ndax ay xeetu métaphore la yàgg na ci musique. da nga fàtte suñu maam Ndiaga Mbaye. moo doon wax naan ndaga ku mu képp nga yelax ni wuy sama nday ndaga. mais nag fecc bi moo koy déranger. déet fecc bi aussi yàgg na fi. sa nijaay yow. moo fi waxoon gis nga upp kaay dina indi ngelaw. nañ upp di upp fecc bi nan la woon sax. dafa ne rabat gi doon ki doon tar ki dama. nga naan kii car gi car fan lañ doon upp. doy na waar fan lañ doon upp lool. bu vaar génne woon ñu fecc clip bi loxo dina dar gémmiñ de mi yow ma sax. ci loolu noo def maa ngi nii. baa yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah waaye yow Barcelone ak Inter nu ñu mujjee. ndam demul dikkul. waaw ci waxu ndam demul ndam dikkul kooku. waaye yow Adji Mass nu ngeen mujjee déggu naa daf no plainte. jaw ndam demul ndam dikkul. ñu génn yàqale si xetame yooyu yëpp. damay ragal bu ñu demoon tribunal est-ce que du fa des. Adji nag bii bi daf see jëlee naqari de ren de. mais jaw bu ñu perte suñu temps foofu. on un mission. luy mission bi. Badara Gadiaga. nee nañ da doon occupé benn poste di si fayee ko salaire ci faux document te loolu loi da koy tere. waaw li ma si jaaxal rek mooy daa yàgg. Badou xanaa xamoo même sur l'audit des finances publiques ak cour des comptes bi 2019 lañ yem. te xam naa ne bu ñu audité woon avant 2019 dinañ jàpp ay nit Wade ak i PS. man jàpp naa ne daal il y a plus important que yooyu daal. ndax des faits qui datent de 2003 révélés en 2017. mine de rien rek 12 bonnes années la. waaw lu waa Pastef leen laan di conseillé. mooy nañ yaatal xol yi te muñ critique yi. waaw. continuer à envahir plateau télé yi ak réseaux sociaux yi comme niñ ko daan defee. ku wax teg pexe ak i fen. ñu wax teg xam-xam ak dëgg. ndax ñoom la yàlla dénk. lii daal laa gëm. dëgg la Badou. la contradiction nourrit l'esprit. opposant adversaire la du ennemi. la force de l'argumentation doit primer sur l'argument de la force. jaw nag nañ ñëw si priorité yi. Abbas Fall nee na ñiy liggéeyu kër yi. seen salaire minimum. mooy 64 223. ba 76 996. man kay sama problème mooy comment il compte faire respecter ça. ci respect boobu nag laay ñëw ak yow. ñëwal. ministre des sports bi génnee na ab arrêté. nee na nawetaan yi dina commencer le 15 juillet. jeex le 15 octobre. Badou nawetaan. xanaa bu nawet bi jeexee ñu mën ñoo may ñu concentré wu si championnat bi. concentré wul nag. ma xibaar bu rëy. ñëwal. scandale bu mag a mag fële sa waay drip. nga ni. waaw réseau trafic de drogue bu mag lañ fa jàpp. ba jàppaale
ka moom boîte ba. ca waay Dream. waaw man nag je me suis toujours posé la question à ce que. boîte yi may gis ak restaurant yu bëri yi fii ci Dakar. te seen employé chaque jour dañuy xëy di ñëw te pourtant boîte yi day vide de. te ñu ngi continuer di leen fay. nu ñuy def man loolu dafa mës a jaaxal. léegi Badou xam nga nu ñuy def. waaw semaine bii ni xëy Almadi. waaw xool lii xew si boîte yi. dëgg la inscrire ci milieu. loolu yoon noo tudd. ay bàyyi man la Badou Gayen. nii su jëli bu ñuul bi bàyyi ma fi yaa Zakara bi Fass Colobane Gueule Tapée. Gayen man la imposé Gayen doomu Mbinaa bi Gayen. nii su Marème Naar bi Gayen ma fi yaa ginnaaw raay bi ñoom Prince Gayen. nii baax na de waaw léegi xam nga nu ñuy def. waaw samedi demal Mboy. waaw dimanche ma dem Naajo. mais fexeel ba booy dem. na nga def pile. di yàlla si ngom bu bari. ba lu may doy pile tàngaay bi. mooy aar bi te fexeel ba na nga jàpp refrain bi. luy refrain bi. sa baayam. indil ma seeni baay. seen baay yu baay ñëw na. baayu kan. sa baay. ay massa waa lu la dal. tànk bay metti man daal Barcelone ak Real. waaw laa doon àtte ba am bu ma roof sama tànk bi. ay waay massa foo jëm ni. non dama doon génn nag di taalal tànk yi faf tafeeg yow. déggal loolu nii nag na Papa John doon wax naan à la croisée des chemins. certains rêves s'envolent. mais de par la grâce du Seigneur. certains rêves deviennent réalité. boo ko wax. c'est t'en as rêvé pour ce soir. oui moi aussi. Papa John ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm te xaare ko àjjana te sàmm njabootam waay. voilà ci wàllum njaboot boobu nag. laa bëgg ñëw ak yow. dégg naa Wally Seck dañ ko tudd ci affaire luubal. te xam nga loolu comme te sa domaine la. ma bëggoon nga jox ma si tuuti ay leeral. domaine kat domaine la ñun ñaar ñëpp domaine la de looy daw sa responsabilité ni. procureur adjoint financier moo sàkku son inculpation. ngir ñu yóbbu leen mandat dépôt. ainsi que le fils de l'ancien premier ministre Amadou Ba muy Ibrahima Ba ak yeneen ñaari nit. mais loolu nu mu demee noonu. waaw nee nañ de ab transaction la diggante moom ak Amadou Sall. ban Amadou Sall. Amadou Sall doom Macky Sall. nu mbir mi demee nag xaw ma li nekk ci biir dossier bi xaw ma li nekk ci biir enquête bi xaw ma en tout cas daal bu nekkee il est innocent. dina ñëw seetal boppam. mais Diaw. nga teg ne jàpp Wally Seck dina yomb. jubal jubanti bii ma gis de bàyyil benn boor de ñii ma gis nii. baax na national la de. man kay si lenn rek laa tiital réew mi. loolu lu mu. mooy mbiri Badou baabu laalee suñu pas-pas yi nu gàddanoo notre lucidité jusqu'au bout. maanaam yow yaa ngi imaginer ñu tudd benn sëriñ ci mbir mi. Jaw loolu ëpp naa wax. dama xam ni kat Farba sax aaju mu tudd benn tur. man kay li ma si métti rek mooy yaa ma sàgganee ma dem bi jotuñu koo sax cons man de xaw ma Wally Seck bu demee si kan la ñuy jafandu rek. non mais Offset bu Kër Mbaye Fall. lancé na carrière musicale am. waaye kuy Offset bu Kër Mbaye Fall. zone Doros. waaye kan mooy zone Doros. pas Doros Mbaye. lancé na carrière musicale am. man de gis naa mu takk raf tey man comprendre nu ma maa ngi doon wax nan kii moom ba jàmm dégg de lii la. lii la de. climat bi temps yi tamit day yóbbu xel de ku moytul ndox bu bëri bi. sa fi yëpp ay gaaju. mais Diaw. en parlant de climat. dégg naa Macky Sall moo yor climat bi. loolu de laa dégg. kon Azoura Fall nga teg ne climat bi du moo yóbbu xel bi. Badou on peut pas alerter sur la santé mentale d'un individu pendant 1 an ba pare di ko ubbil porte yëpp sans cadrer ko. dëgg la. soit nañ ko protéger moom soit ñu protéger les autres. léegi moom nan lañ koy protéger. niñ koy protéger mooy comme nee nañ dafa feebar ñu yóbbu ko faji ji ko. mais léegi les autres ñoom nan lañ leen di protéger. li ñuy protéger les autres mooy mu arrêté sortie médiatique yi. yow Diomaye mi nga xam ne ñëpp xam nañ ni ku mu jotale yaa ko tooñ. salaamaaleykum maaleykum salaam nga ni ko tay daggi saagam nday xam nga ni loolu tamit neexut a régler. Badou nit ñi nañ yaru tey rafetal. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. yàllaa ma yar ba noppi rafetalal ma yar bi. adabani rabbi fa axsana taxdibihi te ñun ñëpp moom la ñuy roy. dëgg la. gàtt na waaye nañ ko yemale fii. dëgg la tànk bi day metti. waaw mais nag Diaw gis nga sa tànk bi. génneewu ma si loxo aji maas. nga ni maa la wax lii. mais xamuñu TikTok nu muy fonctionner ay def la ñii ay ñaari Dakar lañ dëkk ñii dëkk ci dëkk kaw def yéen ñëpp a ngi ci TikTok bi kii moom wérul. tàngal li ma naat gët tàngal li ma naat gët 1 2 3 ne bougez pas Olimé chaud. parfois ma naan la au palais de c'est d'abord parler tous les jeunes filles vont se faire marier. Mademoiselle est la préférée de Moussé Badou Sylla qui voulait épouser oui ou non. oui boy. man nag j'ai la nostalgie de dugal bii góolu. da nga gis ku ñëw ba dem te du góol. Badou dugal bii toogloo. nga xool ki la dàq football nga toogloo ko des ak na bay. yaali koŋ. nga ciblé borom ndel bi rek. Badou laal bojj. nga ciblé soxna moom. waaye nag papa yaay doom. nga teel a wax tëdd jot. Badou xale yu bees yi ku leen papa yaay doom loo doom am ci wàll. loolu beneen affaire la mais Diaw xale yu bees lu ñuy fooyee. waaw xale yu bees yi nag ñoom ñu ngi si téléphone yi ak suite yi. amatuñ benn sociabilité.
duñu nuyoo ku leen nuyu duñ ko fay. nga baal ma nag xam naa ne man ngay waxal ndax nuyoogu ma. baal ma nuyoo bi foo jógee nii Medina. Medina laa jóge jël. waaw Badou nag du ma la nëbb. waaw bi ma déggee mbir mi ñu ne jàpp ne ñaari awsa ñuy jaay yàpp muus sama xel ci yow la dem. dëgg la. Badou ba awsa bi nekk rii 27 bokkul ci mbir yi. jaw mbir bi bañ ko yëgee suñu fi ci toogatul. Aha. wax dëgg fa yàlla dañ tiit mais nag alhamdulilah ba ma gisee photo bi. ci laa xam ne awsa ba ne 27 bokk. kon alhamdulilah. comment vas-tu. ça va bien. waaye loo jëlee almadi. mais jaw almadi boo bëggee dégg-dëgg rek. millions ñoo ko téye seen loxo te problème mu bàyyi moo fa am. ah. maa la wax lii mais yow loo fa jëlee. waaw man nag bi ma demee almadi damaa tarxis dugg yaas. nekk de dañoo lancé seen carte mix master. carte yi waaw. ma ne woon naa jël sa bopp indaaleel la ko. te def say achat en ligne. wàññi sa dépense. Gaboo romb da ngay xoos. réseau téléphonique boo mënti nekk mën nga ci am. da ngay doxantu rek ca agence ba ubbi sa compte mix baa nga télécharge application bi nga am sa carte virtuelle. carte bi li nga koy gisee nii. international la. fépp foo mënti nekk da ngay xoos. te lii ku ko weddi. sa baayam ka jur seeni baay. seen baay ñëw na. nañ ko yemale fii léegi ci xarnu gi. waa jaw nag Malang Sarr. daa lan bëgg a ñëw. daa bëgg a ñëw. sénégalais de xaalis nga koy lebal du la fay. jaw Macky Sall ñëwaat ci dëkk bi moo gën a yomb Malang Sarr ñëw joué si dëkk. Sénégal du plan B wu benn joueur. mais nag baal nañ ko. mais bu mu ko defati. jaw nag Sénélec laay wax buñ ko defati. ndax ku ma ne woon àdduna dina toog ba ma toog di ñaan yàlla courant coupé. pour ma bañ a fen du ma gëm lii. sunu courant kër laa coupé pour bañ ñu fen loo ma. sunu groupe WhatsApp famille bi laa dugg. audio 2 minutes di expliquer yeew gis ñu retiré ma groupe bi. lu tax loolu. communiqué ba laa jàllale. parce que xam nga ne kay rek jàllale nañ ko mais Azoura Fall lañ bàyyi. Badou nag il faut être juste. mënuñoo juger Azoura Fall bàyyi ñeneen ñi ci kaso bi. alors que ñoo bokk les mêmes faits. justice waxul loolu dëgg la yàlla bëgg. mais nag génnul foofu. politique bi dañ cee sonn. tabaski baa ngi nii di yegg te amaguma xar. Diomaye na def pexe ma dugal caution pël bi dara sax. si caution boobu laay ñëw nag. Fadilou Keita. nee na dina entamer ay démarches. waaw caution yëpp. dañ koy jël déposé ko caisse des dépôts. léegi kenn dootu fi nekk di laaj ay 4 mois ki 3 mois. booy génn nag. nga demaat foofu ñu delloo la sa xaalis. xanaa boo yàqee kër jàmbur caution bi day dem ci propriétaire bi état bi arbitré tout le monde y gagne. doy na waar. état bi jox leen ñu tabax de. te léegi arrière yi noonu la bëree. secteur bu sensible la nañ ci def nànk Badou. jaw li sensible kay mooy. mbirum borom ñaari tur yi. effondrement bi amoon almadi. ndeke ne benn yong bu mag a mag a mag a mag mu nga woon ci biir. je soutiens Jamra totalement sur cette démarche. Badou mbirum borom ñaari tur duñ ko toléré si réew mi. waa Sonko. moo ñëwoon bu faloo bokk na ci li muy njëkk criminalisé mooy mbirum borom ñaari tur yi xanaa da ko fàtte. est-ce que fàtte wu ko. nañ ko fàttali. le rappel profite au croyant. xam naa fii laay tàggoog yow. wéré noir. kuy wéré noir. benn rappeur français bu mag la. moo décédé démb. waaye yow Badou lu ma la waxoon ci cas international yi. dañoo mën a régler problème dëkk bi bay waxu wéret yow fan yam sax communiqué wuñ ci. nañ ko yemale fii ba beneen. incha allah jaajëf. waaye ñu gis ki wér na mais xamuñu TikTok ni muy fonctionné ay dof lañu ñii ay ñaari Dakar lañ dëkk ñii dëkk ci dëkk kaw ga dof yeeg ñëpp a ngi ci TikTok bi kii moom wérul. le parisien. jaw ci loo ne. cool ni naka mu. ça va. ba yaa ngi pare final bi. ndànk rek. waaw lu waral ñàkk motivation bi. daal da nga tiit. mais da nga mel ni ku sedd nii de lan la. mais nag yaa yee tiit nag. waaw parce que yéen ñëpp ñu ngi pour mu toll nii monde entier ñoo toog di leen déglu nii. ñëpp a ngi noonu yee ngi socc di toog di leen xaar pour ngeen perte ñu ree leen. góorgóorlu leen nag xanaa année bi dina baax. mais nag damay dalal sa xel. parce que ren lii lu musul am ci football moo am miracle rek moo am. gis nga kii Harry Kane xam nga moom mosut a jël trophée. waa ren jël na. Son tamit mosut a jël trophée ren jël na Europa bi gis nga ki ko jël Tottenham. Mbappé dugal na coup franc. yooyu yëpp mosut a am ci football. ba pare fi ñuy jouer final bi sax équipe bi ko mosul jël rek ñoo fa finalu jël ko moo tax ren moom dalalal sa xel incha allah ren seen ren la maa la ko wax. bul tiit la. bari nga wax. mais li ngay wax ni du sama problème. yow kon luy sa problème. dama amul fu ma seetaanee match bi. loolu dong moo tax nga mel ni ku feebar nii. final bi day daw exclusivement sur Canal Plus. nga ne ma. maa la ko wax. laay kon da ñëw sa kër jot na. déedéet réabonné wu jot na Badou. compétition bi yëpp kër jàmbur yi nga ko seetaanee. sa équipe moo dem final xanaa di nga góorgóor nga dem réabonné wu ji. ba pare léegi booy upgrade 2000 rek ngay fay. yow itam góorgóorlul waay. mais kii kan la yow. waaye yow. laa ilaaha illallah. kii parisien bu mag a mag la déggul daraay olof. France la jóge barki dem moo njaay ñëw fi. te nag seen kër. abonné guñu canal. évité ko ngeen seetaan final bi yow xamoo sax li nga yor ni yow. ma évité ko wax nga dëgg loolu idée la. waaye yow looy xaar. dégg na olof. déggul daraay olof déggoo ma ne la Paris la juddoo. yéex ñàkk. xaar ma song ko. waaw. oui. mademoiselle ça va. ça va bien. comment vas-tu. vous allez bien naka loo dégg.
damaa yàkkamti de. ah waaw wax nga dëgg. dama la bëggoon invité finale Ligue des champions bi. waaw ñu seetaanandoo ko ensemble parce que dégg naa parisienne bu mag nga ba pare da nga bëgg football moo tax ma ni daal bàyyi ma invité la comme ça nga ñëw sama kër parce que man sama kër évasion plus laa yor. sama kër de foo mi tout canal yëpp laa yor te man sax série laay gën di seetaan. bëggoon naa seetaan final bi. waaye pas ak yow ndax simple. Badou. yow parfois li nga wax yaa ngi si seet yàlla. xam nga nag dama ko xaw a jaawale ak la princesse de Paris. la princesse de Paris nag. fexeel ba booy ñëw di seetaan ci final bi sama kër. na la toog sinon doo dugg sama kër. dégg nga baax na ñu def noonu. mais waaru woo. Jaw yoroo foofu daraal ma. Badou kuy jooy mënut a nax kuy jooy de fi mu toll nii li la okk moomu xuri ku njëkk yuuxu rek da ngaa ragal. tey ñëw woo Omar Sow. Omar Sow bar na noonu. bu Aline Sow. Omar Sow bu Aline Sow. waaw seetaan naa interview am bi vraiment nag xoolal li mu wax moom rien à dire il a parlé sans filtre. Jaw man bëgg naa genre émission yi jeunes yi di ko waxtaanee. waaw Badou dafa jot ñu waxtaan ci économie dëkk bi waxtaan ci finance wàññi futilité yi nga xamante ni mooy perdre suñu temps. nuyoo ma sax. naka mu. ça va nii. baa yaa ngi si jàmm. cool alhamdulilah. cool mais félicitations si victoire Paris bi. waaw merci. xam nga ak milliards yi ngeen def yëpp. boo leen jëlul woon mu ñaaw lii de la Marseille yi wax. Badou xanaa xamoo Marseille bi muy jël Ligue des champions ca yooyu jamono moo ëppoon budget Europe. nga ne ma. lii moo tax nag xoolal rappel histoire baax ndax sa genre yi ñooy réeral nit yi. Marseille moo ëppoon xaalis Real fuuf ëppoon xaalis Milan fuuf ca yooyu jamono 93. lii de mosuma ko naanee ndox. moo tax nag il faut moo woote dialogue entre club ñu waxtaanee ko. Jaw ci dialogue boobu laay ñëw nag. gisoo ne dialogue bi dafa manqué ay jeunes. ñun dañoo mës a am ay pratiques yu bizarre envers ndaw ñi. ay loxo xale dugg ci diggu boor. loolu bi ngay nekk xale ngay commencé dégg pratique yu mel noonu. ba fàttali ko. réunion de famille bu amoon ci kër gi. dañ naan xale yi génn leen may ma kiy waxtaan. alors que su ñun la ñuy wax. Badou dama amul jot rek maa ngi ci wàcc ay tabaski yi sinon ma xóotal. bilaay sinon ma xóotal. affaire disque d'or bi. loo ci gis. non nañ bàyyi ba après tabaski bi ñu waxtaan ci Badou. Ada Fass dellu nag jala. dellu nañ. waaw loolu nag mën nañ bàyyi ba après tabaski ñu yaatal si aussi. Badou amaguma xar. amoo loo seetlu. gisoon dama def mbaxane. waaw. damay bañ ñu jaawale ma ak Marème Naar. waaw lu ko dal. affaire mbuto lañ ko jàppee ba defeere nañ ko. waaw loolu aussi mën naa bàyyi ba ma am xar ba après tabaski bi. Jaraaf. moo porté Builders si demi finale coupe du Sénégal bi. waa Builders nag bañ nañ ba tëdd si suuf. ne leen Jaraaf match bi mu porté. daa passé c' est pas évocable. si le cas est évocable Badou. xaw ma ku wax loolu mais texte bi nax na ko ne dem liiraat ko. dès lors que le joueur possède une double identité le cas est évocable. match bi Jaraaf utilisé comme preuve loolu preuve la di. wala du preuve. leer na damay bañ nag ñu ne Jaraaf man buy lancer propagande la nañ ko yemale fii ba après tabaski bi dinaa gën a xóotal Badou amaguma xar. boo maraîcher. chauffeur yi commencé nañ yokk paas yi. démb Dakar Linguère. 4000 la woon. tey Dakar Linguère 7000. chauffeur yi nañ bàyyi li ñuy def chauffeur yi nañ ubbi seen bopp yi te def si diine. nit ñi yoruñu dañuy taaba nii rek kenn mënul. Macron. sax relation toxique lay dund. dès que avion bee gaare rek ne cëpp si gaar bi rek. biir gi ni ko teelaare. nga ni maa la wax lii. laay mais Badou yow. lan laa la waxoon ci cas international yi. waaw yow. duggoo ci Marseille ba ëpp Milan xaalis ak Real ba bëgg leen wooteel dialogue. waaw wax nga dëgg mais ne kon nañ ko yemale fii. ñu def noonu. ñu tabaski si jàmm. alhamdulilah jaajëf Badou. amal jàmm. allo Badou. waaw mais Diaw foo nekk. waaw maa ngi nii team Paris maa ngi sur les toits des galeries de Lafayette maa ngi nii jàkkaarloog Tour Eiffel baa ngi ne champs yi mi ngi nii à côté opéra maa ngi tiim daal mbir yi daal. non bàyyi li ngay def nga ñëw léegi. Badou xola wàññi sa voix tuuti dama nekk si dëkku jàmbur quoi bëgguma perturber wàññi sa voix tuuti rek voilà ñu mën a waxtaan. kaa yee ngi bëgg a toj sama bopp bi ndax bari ñëwal wala ñu bàyyi ko. léegi nii. ñëwal wala ñu bàyyi affaire yi. waaw kon maa ngi yegg si léegi bul bouger maa ngi yegg si léegi bul bouger. aujourd'hui aussi c'est un ana Badou. man la Diaw. yow la di. maa ngi nii waaye nga def.
ah da nga fàtte ne nag jaw sama bopp bi kon publicitaire la. partenaire bu nekk ak sa couleur. nii da laa koy defee. mais yow xanaa Air Sénégal nga jël. pourtant moom laa jël de mbir yi am ay coppeeku rek. xaw ma nag ku fa jaar waaye ñëw heure décoller heure agsi si heure. nam ma naa la. maa la raw. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm bu naka baax a bitim baax réew. waaw bitim réew ñu ngi fa. mais Badou nag gën naa laa may jàmm. bitim réew fu ma dugg. ana Badou gi di mel ni tulleeg banle ana Badou ana Badou ana Badou. nee leen. bu ñu yàkkamte nañ ñu xaar léegi rek. ah waaw. ma wax leen li ñuy waajal wala ma bàyyi mu sedd. bu leen ko wax tax cat dafa sew. léegi nag Badou. luy rëy ci xarnu gi. jaw ànd bi fi amoon daaw. diggante Mame Ndiaye Savon. Fanta Mbuub maman vulgaire. ndam demul ndam dëkkul. catang cay waaj a dugg. te bu si cat duggul. seytaane laxasu na si. coow laa ngay bëri. te verdict ba la ñuy xaar ba tey. ah Badou nag ànd borom kër rek da cee doy. Badou amuñu nëbboo ma ak yow. mais groupe boobu lamb dong moo leen jàpp. jaw xam nga nan la ñu war a def. aha jëlal Mame Ndiaye Savon. ma jël Adji Mass. Fanta ñu teg ko ci loxo yàlla. fàtte naa sax. waaw ñoom lu xew seen diggante sax man bi may dem sotti ñoom Mame Ndiaye Savon bi laaj bàyyi. ba nga déparé. la Fanta départ de Mbour. man def naa 2 semaines ci àll bi de. ba tey Fanta ngi ci piscine bi. yow kii duñ ko woo mu génn piscine bi kii baa du fuuri. boo yoree numéro maire Mbour bi. jox ma ko ma woo ko balaa moo ko def. am na appel bu gën a important. waa Iran. waaw. ñoo def appel waa Sénégal ngir ñu taxawu leen ci guerre bi. jaw ñu recensé ñu demoon ci mitab. jamaa balaase ba. ak ña teeru ji woon Mame Bousso. buub yóbbu ñoom ñëpp. te jaw ci yóbbu boobu laay tarxiis ak yow. maytu la daanu lan moo xew ak kan lañu war a yóbbu. suñu lion ñi waroon dem. préparer seen kan. fële ci Amérique. ñeneen ñi dañ refusé seen ay visa. visa ñun ñu garder suñu fierté. Badou nag il faut ñu commencer am fula suñu bopp tuuti ndax d'ici 10 ans dëkk bu ne li nga ji rek ngay góob. nañu appliquer la réciprocité pour tous les pays. nañu xool domaine yi nga xamante ne ñun ñoo fa ëpp xarañte ñoom amuñu fa xarañte ñu koñaas leen ci. jaw ñun ci bon domaine lañ aay. ndax boo waxee benn turu dëkk dinañ leen dëkk bii si lii lañ aay ñun ci lan lañ aay. ñun. maanaam. mooy kaay. kaay xarañ nañ ci. lii nag moo ma xaw a jaaxal. man kay li ma jaaxal kay mooy. dib laa gis mu dagg fu ñaaw. laa ilaaha illallaah nga fexe nag ba buñ ko daggalee. bu mu toog fenn di ñaxtu. waaye yow sunu mbër bi dégg naa dañ koo daan. jaw waaw nañ defarwaat rek. balaa maa dem. waaye concours togg 2STV bi kañ la. jàll na. xam nga nag ren defuñu dara. ndax biisu. waaw moo tax ren togg biir nekk kese la. Jaja. moo fa mbaxalu saalum bu rëy boo xam ne nii. ñu tibbal si. malaat ya nekk hôpital principal. malaat yëpp jóg. nga ni. Bijo. soxor kele. moo fa togg lu neex. nga ni. macha allah togg bu jéggi dayoo. ëllëg mu yem foofu. Baara Mbay baa tàmbali rek. mu laal li mu jóg ne. wadadada. périg bu ne cëpp ci togg. bu yaay dañ ko yemale fii ba dimanche. incha allah. mais xamuñu TikTok nu muy fonctionné ay dof lañu ñii ay ñaari Dakar lañ dëkk ñii dëkk ci dëkk kaw ga dof yeeg ñëpp a ngi ci TikTok bi kii moom wérul.